Hello everyone. Hi guys, how you doing? Hope that everybody's doing great. It's your brother Gubajo from Apron English and Wolof. Welcome back to another lesson. Alright, assalamualaikum warahmatullah mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jaw di leen dalal baax ci seen beneen binub English jàng anglais ci wolof ci seen chaîne bi di Apprendre des langues en wolof. Te ñu ñëw ak yéen andal leen ci yenn ci ay vocabularies ay baataan yéen ci wàllum njàngum English. Alright, so bala ñoo dugg ci lesson tey bi today's lesson. Ok, di fàttali ñi nga xam si ne téere bi nga xam si yittal na leen mooy téere bi ñu bindoon te ñu bind ko ci ñetti langue voilà ci français anglais ak arabe te arabe bi des ko maas comme ni ñu ko waxee woon. Képp koo xam si bëgg nga ci incha allah rabbi mën nga jokk ci benn ci numéro yii nii ki nekk Touba Dakar Louga Koki wala Saint-Louis Ndar disponible na ci gox yooyu. Donc prix bi mi ngi doon juróom-benn téeméer 3000 francs. Ok, donc ku nekk mën na ca gis sa boppam ki dégg anglais bëgg a jàng français arabe mën na ca gis boppam ki nga xam si arabe la dégg bëgg am ubbeeku ci anglais wala français mën na cee gis boppam ki dégg français bëgg ubbeeku ci anglais wala arabe mën na ci gis boppam. Donc kon numéro yi ñu ngi noonu ku ci bëgg mën nga jokkoo ak ñi nekk ci gox yooyu. Alright, so without further ado, let's jump right in. A lie. A lie. A lie mooy aw fen. Aw fen loolu kon loolu tur la maanaam noun la noo la. A lie. A lie, un mensonge. A lie. A lie. Aw fen. Aw fen. A lie. Kisbatun. To lie mooy verbe bi maanaam verbe bi jëf ji maanaam fi'l bi. To lie. To lie. To lie. Fen. Fen. To lie. A liar. A liar mooy ab fenkat kon lu ba tey tur la maanaam nit kuy fen donc kon ñu ne ko ci warab ab fenkat ci wolof maanaam aw fenkat wala ab narkat. A liar français naan ko un menteur arabe naan ko kazib wala kaziba aw kazab. A liar. A liar ab fenkat. Fenkat. A liar. He is a liar. Masalan nga ne he is a liar. He is a liar mënoon naa nekk ba tey she is. Alright, he is a liar. He is a liar. Moom ab fenkat la. Ab fenkat la. Fenkat la. He is a liar. He is a liar. He is a liar. You are a big liar. You are a big liar. You're a big liar. Yow fenkat bu mag nga. Fenkat bu mag nga. Yow fenkat bu mag nga. You are a big liar. Yow fenkat bu mag nga. You are a big liar. You're a big liar. He is such a big liar. He is such a big liar. He is such a big liar. Aka mën a fen. Aka moo mën a fen. Aka mën a fen mu mel ne da nga yéemu ci ay fenam ndax lim ko mën. He is such a big liar mu mel ne da nga yéemu ci moom ndax li mu mën a fen. He is such a big liar. He is such a big liar. Stop lying. Stop lying. Stop lying. Bàyyil fen. Bàyyil nar. Arrêtez de mentir. Arrête de mentir. Stop lying. Stop lying. He is lying. He is lying. He is lying. Dafay fen. Day fen. He is lying. He is lying. Don't lie to me. Don't lie to me. Don't lie to me. Bul ma fen. Bul ma fen. Don't lie to me. Don't lie to me. He lied about his age. He lied about his age.
He lied about his age. Dafa fen ci ay atam. Dafa fen ci ay atam. He lied. Donc kon gis nga dañ ko jàllar bi dañ ko conjuguer au passé prétérit past simple. He lied about his age. He lied about his age. He lied about his age. Never lie. Never lie. Never lie. Bul masa fen. Bul masa fen. La takzib abadan. Never lie. Never lie. Never lie. Lying is not good. Lying is not good. Lying is not good. Fen baaxul. Fen baaxul. Lying is not good. A good person doesn't lie. A good person doesn't lie. A good person doesn't lie. Nit ku baax du fen. Nit ku baax du nar. Nit ku baax du fen. A good person doesn't lie. A good person doesn't lie. Alright guys, that's all for me today. Thank you for watching and I'll see you in the next one. Take care. Don't forget to subscribe, like and share. Bye bye.